ñu ngi nuyu kilifa aada kilifa diine yi ak kilifa politique yi den ñaanal yàlla gën a dëggal seen taxawaay di nuyu aussi le colonel Moussa Fall bi nga xam ne moom laa àndal tey fii si forêt Mbao bi pour waxtaan si garab gii ngeen gis nii ñu koy wax le Maïturnus sénégalensis ou le Gymnosporia sénégalensis donc ñaar nit yëpp valable na Gymnosporia sénégalensis wala Maïturnus sénégalensis ñu koy am fii si Afrique intertropicale fii Afrique nga xam ne moom fa la tàngoor daanaka nekk donc bari na fa lool Sénégal it am na fi gis ngeen àll bi yëpp parce que ay dori la dori nag moom la olof yi wax genn gi dégg gis ngeen dégg gi gis ngeen ni muy taxawee nii gis ngeen dégg nii moo tax ñu koy wax genn gi dégg moom géej gi dafay samp rek gis nga ko nii genn gi dégg mu ngeen di gis nii voilà dégg baa ngi nii giyaal góoti la ko suñ mbokk pël yi di wax suñ mbokk joolaa yi bu fi mbokk lañ koy wax suñ mbokk bambara yi korong kole lañ ko tuddee muy garabu dori su leen gisee nag ñu koy joxe si làkk yi parce que nit ñi dañu koy laaj toujours que ni ñu leen dimbali leen ko jox si yeneen làkk yi ndax bu ñu déggul olof mën a am exactement bu ñu demee sa àll mën a xam garab gi nag dañ ko am ñaar yoo xam ne daf si am solo muy xob yi ak reen bi lu ne am na solo si garab moo ni aussi gaawul suñ jëlee si xobu dori bi muy Maïturnus sénégalensis bi bu dee reen bi nag liñ ko njëkk a xamee si wàllu siti kon soo amee reen bi mën nga ko baxal di ko naan boo amee juróomi reen rek mën nga ko baxal si loolu litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo si kàttanu yàlla boo amee feebar nga ne yàlla mën na ko saafara boo amee siti mën na ko saafara boo amee soppis mën na ko saafara jigéen ñi nga xam ne aussi dañu koy laaj toujours dañu nekk ëmb soo amee reen bi mën nga ko baxal di ko naan dafa lay dimbali di si méttitu biir yeeg wecc yooyu ngay wecc boo ëmbee nausée yooyu loolu lu mat a xam la donc bu ñu tënkee dañuy wax ni garabu dori gi foo ko àpp njariñam weesu na ko mais dañ ko gën a xam si ñaar muy xob bi baax na si lépp luy laal gémmiñ muy bëñ yi muy sofe muy yeneen góom yoo xam ne si biir te gémmiñ te du sofe kon loolu boo amee carie dentaire aussi baax na daf koy saafara kon loolu lu mat a xam la fortifiant la pour xale day faj aussi feebaru dënn yi mel ni feebaru xëtër yi mel ni pneumonie wala pneumopathie soo amee yenn saxatu sew soo ni booy baxal xob di ko naan yàlla mal dem li nga mu saafara bu dee reen bi nag xam nañ ko comme ni ñu ko waxee sànq soo amee aussi soppis ak ñi nga xam ne dañu nekk jigéenu wérul yàlla ma leen dem bu ñu ko dee baxal naan mu dem leen si seen méttu biir yooyu question yi ni ñu indi tey kii def ni dafay am remontée gastrique bu ko sonal mais bu tëddee guddi rek la koy dal rawatina bu lekkee lu niin suñ mbokku njóobee ni nag dañoo ñimee yàpp guddi mais xam nga lu niin moom foo ko jëlee guddi tëdd sa am estomac foog mu yéeg kon dañ koy ñaan mu wàññi yu niin di d'abord guddi gi wàññi meew guddi gi wàññi xoromu guddi gi tey wut jinjar di ko jël ba lay tëdd genn wàllu kaas jinjar ak kuddu lem su ko dee jël bala muy tëdd yàlla mën na ko dimbali ba loolu saafaraw kii dafa am ay xam dafa génn si yaramam ay xam ñaar nañ ko tegtal su amee ngañ garab bi ñuy wax ngañ xob bi rek bu tooy bi lay jël rek bomb ko si kàttan daf koy saafara bu xëyee suba gi aussi am ndoxum lay bu amee ndox mi laal ko si muy roose boobu dafay saafara loolu di xam boobu su amee saabu xabatu sawda aussi di ko sangoo yàlla mën na ko dimi dafay baax si lu wàllu xam boobu aussi question bi ki def ni dafa am incontinence urinaire maanaam bu bëggee tuur ndox du ko mën a téye dañ ko tegtal ñaari garab benn bi mooy xobu poftan benn xob bi rek doy na ngay baxal si litre ndox di ko jël par kaasu attaaya boo ndekkee boo añee boo reeree baax na xobu waax aussi baax na bu amee xobu waax day tibb loxoom ba mu fees baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee bu añee ba yàlla mën na ko dimbali loolu saafara keneen ki def ni doom bu am fukki at ak juróom benn dafa am retard croissance maagam dafa yeex kon moom saafara ma ngi nii xob yi rek lay def sunguf di ko róyal leen tàggu fi leen nuyoo leen jox randu seen beneen jërëjëf